moytu leen àddina di leen fëgg ak di leen wor bu leen àddina ju ñàkk solo di leen wor ba tax du ngeen wut ab yóbbal wut leen yóbbal da ngeen di tukki de ñun ñi kenn ci nun koo xam ne maanaa nga waajal tukki bi man tukki bi ni nga ko war a laaj waajal dëgg dafa mel daa des bu doon tukki àddina yi da nga gis waaji dégg nga maanaa day sangu ci waxtu bala affaire aksi defar saag bi loo xamante sëñ bi damaa nekk ci tukki loolu la lay wax ba pare daal di régler montre bi ba noppi daal di wax waa kër gi ne ma heure tel dëgg la régler naa sa montre waaye nag na ngeen ma bàyyi xel ndax daa bëgg état rek la bëgg a def wala Espagne tukki boo xam ne sëriñ bi maanaa say jëf kott moo la fay jëriñ nga nar a dugg sëñ bi maanaa ci biir bàmmeel sëñ biir bàmmeel est-ce que xalaat ngeen ci biir bàmmeel bis dana ñëw man mi sama ñëw ma am bàmmeel laa bàmmeel nga xam ne maanaa man war ki démb rek am jenn waaye mu ne moom ndax seetlu nga ne doomu aadama addina jépp lu tolloog bàmmeelam dong la fi am ma ne ko wax nga dëgg de lu tolloog sama bàmmeel laa toog fii ndax guddiwuma ne nii ma toll noonu loolu dong laa fi am ci suuf kaw suuf si est-ce que xam ngeen li ma wax bu wax maanaam kenn ko ne ni nga toll ko loolu koso nga am ci addina ak seen néegu yaatu yi seen lalu yaatu yi te du ngeen tëdd lépp seen néegu yaatu yi léeg-léeg saal dimee yaatu yi doomu aadama xoolal ni mu xër rek dafa xër néegu sallallahu alayhi wasallam bu ma daan di julli ci guddi gi bu bëggee sujjóot day woo ko Aïcha mu bank ay tànkam pour mu soog mën a sujjóot moo tax kenn ci salaf nee nañ ak neexoon ñu bàyyi fi néegi sallallahu alayhi wasallam yi ba julli ñi gis woon ni woyefale woon addina kooku daa nekk cëb tukki moom naka jekk buy wax da nga yëg ne kii cëb tukki la nekk buy jëf da nga yëg ne kii ci ëpp tukki la nekk tukki kat boo xam ne boo ko xoolee doo gis pëndut gisoo ko mu yor ay bagage yoroo ko mu dara foo fekk kuy tukki daa war a nekk ci ay lu koy wan ne ki mi ngi tukki subhanallah allahu akbar astaghfirullah bari ay jaamu yàlla maandu doo tooñ kenn koo tooñ nga jéggal ko kaw bal ngaa dem ak affaire bi ko day waar